Dakar Times de Macky Sall day dafa bëgg a xoj Bougane Gueye Dany maar di tali rawatina nag ak élection yi nga xam ni kon moom la ñu jublu boo bëggee dégg dëgg daal xaxar la rek acharnement la tribune yéene kaa ne ay huissier ak ay gendarme day waaw lañ yónnee démb nag ca D-Média googee nen nañ leen xayma matériel bi nga xam ne moo nekk Sen TV ak Zik FM gi la ñaata la inventaire ba waaw dama ne la gis nga liquidation gi nga xam ne kon moom la ñu yëkkati ni le ngir daal di caxat-caxate yàqate kon waa D-Média mbir mi gaa ñaa ngi koy gaawal jéego yu ngand sax ci dogal boo xam ne day lees waxul lañ ca biir laa la wax te gis nga nag buñ paree ca inventaire googee waaw nangoo matériel bi ci boppam kon foofee la gaa yi jëm mar di tali ya ilaha illallah waaye yow lan moo tax acharnement bi looloo jaaxal ñë Barthélémy Dias ne mënuñoo sacrifier caxat-caxatee benn groupe de presse parce que rek yow da ngaa bëgg a liquider benn homme politique aya bi mag sat la Cruz le mandat yéene kaa ne gis nga coow lii nga xam ne moo dox ci diggante nguuru Sénégal geeg D-Média waaw mbir mi weesu na lu gaa yi di xalaat de weesu na lu gaa yi di xalaat laa la wax Direct News de waaye yow njiital gëm sa bopp gi lé Bougane Gueye Dany mbaadu day déranger nguur gi di pouvoir bi looloo jaaxal ñëpp les fa yéene kaa ne en tout cas benn huissier ak ay gendarme day waaw la ñu yónnee démb ca kër ga laa la wax waa D-Média ñi ngi naqarlu kon jëf ci ni mel ba noppi di xam le ne yore lu kenn bor laa la wax ci wàllum impôt bi waaw libération yéene kaa ne xanaa xamoon leen ni gars yi jéemoon nañ ko juróom-ñaari fan ci weeru octobre bee ñu génn démb nag ñu yónnee waa huissier ak ay gendarme ngir xayma matériel u D-Média googe ñaata la toll inventaire ba bu Sen TV waaw te gis nga nag boo bëggee dégg dëgg Bougane Gueye Dany léegi gars yi fanweeri fan lañ ko may maanaam weer 30 jours lañ ko may mu dem fay bu fayulee matériel u Sen TV bi ci boppam D-Média dañu koy nangu allahu akbar la ilaha illallah dama ne la 30 jours lañ ko may de lu ko may rek maar di taali problème yaa ngay démarré nag problème ba kay ma nga ca biir justice ba laa la wax ubbil enquête yéene kay ne ñu gis nga justice bi lé palais ba ca boppam ñoo leen tënk jàpp leen en otage mënuñoo dem mënuñoo dikk maar di taali waaw ma ne loolu ëpp atu yàllaa ngi nii conseil supérieur de la magistrature gi lée réunion wuñu te gis nga conseil supérieur de la magistrature googee waaw xam nga lan la ay teg sam wax mooy ne gën a gàtt at bu ne war nañ caa réunion ñaari yoon dégg nga de ay poste yu bëree bëri laa lay wax ni lée amul ko fa toog ay poste vacant la te loolee nag mooy yàq liggéey bi nga xam ne kon maanaam ma nga ca wàllum justice googee 24 heures yéene kaay nee na waa ñoo lànk day ñoom Mourtada Seck waaw nee na ñu Macky Sall mais lan lay xaar pour fal doyen des juges bi la te bu ñuy fal tam nañu fal ndaw yi jàng nañu compétent nañ les jeunes waaw Macky Sall na bàyyi màgget yi nga xam ne kon nañoo retraité mu leen di fal exemple Mamadou Badio Camara ngi nii te conseil constitutionnel waa joojee kañ la retraité yàgg na Mourtada Seck ak ñoom àndal ak ñoo lànk googee waaw nee nañu tukki yi nga xam ne président Macky Sall kon mi ngi koy tukki di dem ci bitim réew waaye bu dellu see du jàkkaarloo askan wi lee wax leen ne leen fa ma tukki woon lii laa fa jëlee ak lii ak lee def compte rendu am njàmbarte jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi yéen de kon xamoo leen Macky waa ñoo lànk ne étudiants yi nga xam ne dañ leen a dax mais lii nekkul dara lu dul wàllum fay wante rek mel ni kuy jël seen revanche cleaning day ay set setal yéene leen rato yeeg bale yi ñuy set setal loolu xam nga gis-gis gu gàtt ci ku bëgg a jëmale réew kanam gis-gis gu gàtt weesu lii set setal Walfadjri ne troisième mandat ba day coup d'état Mahmoud Saleh baa ngay raam le coup d'état rampant de Saleh Mahmoud Saleh ci vox populi ne yéen waa APR ak suñu gàngoor laay waxal gis ngeen candidature Macky Sall ci 2024 bi lée daa défendre ci résultat élection locale 2022 waay Samba Mahmoud Saleh ne waaw si on perd ces élections ce n'est pas la peine de continuer bu ñu ñàkkee élection locale yi mais jaratul ñuy continuer laa la wax naan Macky Sall yeggale ay projet ak lu ni mel parce que résultat élection locale yii mooy aate coow li ci troisième candidature Macky dégg nga li Mahmoud Saleh wax waa ji yemu ci parce que borom coup d'état rampant nee na am na ci ay opposition yoo xam ne duñu gis lu baax duñ ko wax xas kilifa diine yàq réew mi mbooloo bi ci Sénégal ñu tas ko ñooñu dañ leen a war a gas suul leen mooy waa Yewwi Askan Wi la Mahmoud Saleh ne waa Yewwi Askan Wi dañoo war a gas suul leen bu dee nag ay wàllu Sénégal mooy bu ñoo Abdoulaye Wade bi waaw ñooñu sax mën nañ leen a nangu daal wàllu Sénégal waaye gis nga wàllu Sénégal jooje tas na mar d'Italie laaste parce que Papa Diop day daal dinay gedd na génn na wàllu Sénégal déposé na tamit caution box bi ne Papa Diop day bàyyi na Abdoulaye Wade de dem na de ba nuppi déposé caution critique yéene kaay ne wàllu Sénégal googe bu PDS ñoom it fay nañ seen caution laa la wax sur quotidien ne gis nga élection yi ci Ndakaaru Njaay jël Jóob waaw capital bi tere nelaw coalition yi laa la wax critique yéene kaay ne Barthélémy Dias candidat par force wala mbong lu critique yéene kaay ne taxawu Dakar lalal nañ tapi rouge Barthélémy Dias
nee nañ ko yaay suñu candidat waaw parce que commission d'investiture département bu Ndakaaru Ndiaye jël Diop nee na Soham Wardini fii mënoo fee nekk candidat déet waay réew mi ko tijéene Soham Wardini kay lañ ko defoon lañ ko defaat nee nañ ko sa candidature bi mënul jàll ci Yewwi Askan Wi la ko tijéene kaa ne Yewwi Askan Wi day kalaame bi nga xam ne kon Cheikh Gueye bu LD kalaame woon na ko recours ba mu dugaloon ngir ñu niilal procès verbal boobee nga xam ne moo daal di dëggal juróom-benni candidature yu Yewwi Askan Wi nañ ko dindi waaw commission d'investiture bi démb génnee nañu ab tontu de xamal Cheikh Gueye ne ko loolu weesu na l'info yéene kaa ne candidat à la candidature bu Yewwi Askan Wi ci Dakar waaw Barthélémy Dias rof na galgal de Soham Wardini maar day tali dëbb na ko li njaa de Barthélémy Dias kat fi mu nekk di lée moo jàll parce que candidature Soham Wardini ba muy ñëw fekk nañu tëj buntu ya for close te waa taxawu Dakar tam xam le nañu ne Barthélémy Dias mooy seen candidat yéene kaa gi ne mais daw deuxième bi nga xam ne daal dina koy daw moo jur coow li ne diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini daral bi nga xam ne nekk di lée ma dëggalaat fi la xamal nañ ci carrément ne fañ nekkoon tuguñ fa suñu candidature bi waa taxaw Dakar kay Barthélémy Dias lañ tànn de last Aïda Sow Diawara day ma ngay bax direct ma nga tàng jër parce que Aïda Sow Diawara nee na xel xalaatul sax APR ñooy franklaayu di jël kon commune yëpp journaliste bi ne ko Alioune Sall nee na yéen ay xuusma ñàpp ngeen Aïda Sow Diawara ne ko déedéet booleewuma ci de moom waa partem lay waxal Alioune Sall xaw ma kan waaye man moom Aïda Sow xam na sama njariñ barki dee moo njaay rek la taxaw fi la di ma tagg ministre Mame Mbaye Niang ci direct news waaw nee na man de bis bu ma falee def ma maire de Dakar wàllum parparloo géeg lii la dafiy jeex ak tout raw décentralisation seenum njariñ ak ci bënti gi lée waa Dakar dinañ ci gis seen bopp wàllum embouteillage yi ci centre ville bu Dakar loolu yi danaa ci jublu 24 heures yéene kaa ne APR day seen kuréel gi njaboote jàngalekat ya président Macky Sall wàccee na Youssou Touré maar day taali may mun a xuma si soxo bu Parcelles la daal di fal yàlla enquête yéene kaa ne Aïda Diallo mu Cheikh Béthio waaw gendarmerie nationale déglu nañ ko démb de l'Observateur ne waaye demam nga ca gendarmerie googe dañ ko forcé de libération yéene kaa ne coow am na de ci diggante notaire bi la maître Ndeye Lika Ba ak directeur général Global Voice ak marché yu ARTP yi Serigne Niang dama ne leen notaire bi maître Ndeye Lika Ba mooy topp Serigne Niang moome ngir wàllum njuuj njaaj escroquerie jaxasoo ba daal jege na 1 milliard 300 la ilaha illallah ay lii dëkk boo xam ne ay milliards rek waaye milliards yi ñuy tudd suba ngoon bu dégg ba cëg dee ak lu mu bari mënta bari bëgg na bari suñu milliards yu pétrole yi la moo tax suul gaz du ko tere xeeñ de te troisième mandat dañ ko fi tere rek moo tax mën naa la alaaji